nga nekk Ndakaaru jékki-jékki sa xel dem si tukki si yan anam nga demee. ma nekk Dakar ma def formalité fa gën. Sicap Port laa wàcc. dal di def ci station bi 6 ans boobu grand bi ne ma doo dëkk ci kër. ci station bi plateau laa dëkk. man ñi ma xamoon ñëpp fii sa papa la. sama première moto. ki ma ko jox Abdou Thiam la doomu Habib Thiam ki mu tuddee Abdou Diouf. Abdou Diouf jaay naa ko waxtu wu ne ci nawet. jaay naa ko waxtu wu ne essence te bu ñëwee daan la fay lamp yi ñaari gon lay teg. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi Big Deal in the house tey nag seen émission retour des migrants ñi ngi fii si Diourbel seet si grand bi muy grand Pathé ñëpp di ko seetaan si Big Deal in the house émission boobu muy def macha allah sunu gis-gis ñëpp di ko bëggee tey nag moom lañ leen indil si retour des migrants grand Pathé ñu ngi lay siyaar. asalaamaaleykum maa ngi nuyu bépp téléspectateur bu Big Deal in the house kuy bëggee Pathé di ko bëggee woo Pathé ngi lay bëggee saa su ne di remercier ñëpp di remercier tamit suñu représentant bi nekk Sénégal muy Abdou wax dëgg yàlla muy Abdoulaye muy ko baax wax dëgg yàlla il a fait tout ñàkkante ba ñëw Diourbel lii seet si ma war bëtiku bon dal ne leen feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ci mbagg yi te nit lu mu doon ñite ko def sama borom nag moo lay may yoon wi yaay xuus di nuyu suma rakk yi boo yoo xam ne tey lu ma metti lu ma neex toujours ñu ngi suma wet ku mel ne Fallou Touré jëkkëru Fari maa ngi koy nuyu suma rakk di nuyu waa Morone gépp foofu mu dëkk jaaraama Fallou di la béggee di nuyu suma rakk Abdou Diouf Kelmes di nuyu soxnaam surtout Alaaji Malick Sy Seydi maa lay nuyu di la béggee saa su ne di nuyu sa yaay wëlbati ko dugg onse nuyu suma doom ten taw Ahmed moom it di ko béggee di béggee waa onse bépp jóge fa di nuyu suma jarbaat Daba di nuyu jëkkëram suma rakk Mara Gueye di leen béggee di nuyu suma copain Modou Fama di nuyu cause booy am yar yi yéen ñëpp maa leen di nuyu di leen béggee constitution waaw di wax ne Abdoulaye bienvenue à Diourbel fii def ko comme sa kër. waaw macha allah comme li nga ko waxee loolu la amee dalal jigéen ñi dalal soxna si macha allah ay borom baax lañu léegi ñu bëggoon a xam kan mooy grand Pathé. grand Pathé c'est un petit Baye Fall boo xam ne bon amul benn problème. bon ñu bari ñi ko xamul ñi ngi naan non il a beaucoup de problèmes te nit ki il faut nga jege ko. xam ko man su may xarit gaañu nañ su may àndandoo ñoo fi des su may xarit ba ma yëkkati doom tuddee yëkkati sama rakk may leen ñu sëy ñooñu wàjj yàlla suñu borom yóbbu na leen. ku mel ne Badara Diop ki ma tuddee sama taaw. ki ci topp moom sax su ma xamee Badara à cause de Pam Ndiaye la ñoom ñëpp ña nga àjjana. mais fee ñu leen denc ci kër gu mag ñoom ak sama papa sorewuñu te fii la sëñ Touba njëkk a rëdd muy njaareem moo tax ñun tiituñu que ne Touba wala bàqee loolu la maaye nam joxe waaye fii mbir maa ngi fii Pathé nag doon benn Baye Fall boo xam ne amul problème il a fait son enfance à Diourbel il a grandi à Dakar Dakar laa màggee maanaam nañ def ci kàllaama wolof Diourbel gi laa juddoo ne fi nag xaw a tàng jër boobu aw ma ku may tiit ku dul suma grand frère waaw Pathé ngi juddoo kër gi Aminata Tall juddoo ba am juróom benni at sam papa ak papaam ñoo jugéendoo village fii bi ñu ñëwee papa yi Aminata Tall ministre njëkk a njabootu sama papa Aminata Tall daggal nañu gerte tubaab magam maa ngi koy nuyu au passage yal na ko yàlla xaral àjjana muy Moustapha Tall directeur douane dëkkoon Dial Diop muy moom it ba mu xamee ne rakam mi ngi ci station bi wax dëgg yàlla reer yi ma reer plateau yëpp këram lay jógee saa yu ma monté amee su ma jarbaat moom doon indil reer doomu Jaaño Diop moom doon indil reer bu station yal na ko yàlla xar la àjjana mooy magu Aminata Tall mooy taawu kër ga bon ñu jógee fa sama papa daal di jënd noonu ci wetu jàkk ji kër ñu ne ci kër gi ba bant yi yokk njaboot gi yokk paa bi xam ne fii kat mooy loolu te man bon bañkat la ki topp ci taaw bi jigéen la basketteuse la Ndeye Diop mais ñu gën koo xam ci Diablo moo doonoon capitaine u SIB sëy moo ko tax a bàyyi basket léegi nag comme bu ñoo fa ne yor xatar paa bi ne xaaral ma jënd kër gannaaw hôpital xanaa foofu amaguti nit danañ xaw a yaru lii moo ñu indi ci koñ bi ñu ne waaye nag sant nañ yàlla sant yonent bi dara ñaawul parce que foofu tëndante nañ fay doom bu ñu fa amee soxla léegi dañ fay doxi léegi dugg ci koñ ba génn mel na ne juddu ga lépp daal ma nga fa ba tey amaan ñaa pharmacien après moom lañ jaay kër boobu daal di jënd kër gii
mooy kër gu mag gi nga jaar léegi ziare mu maire jaar maire bi gis ko macha allah. fii nag sama maire toogoon bàyyam nekk fi bi mu wàññeekoo ma dafa bëggoon ñu defar ko ñu defar ko defal ne day indi sama nijaay yi ñi nekk village far ndeke jaboot gi la bëggoon a xaaj kër gi la bëggoon fële kër gu mag gi noppalu waaye nag xéewal rek Pathé nag di waajoo xam ne amul benn problème jaar na école dem na ba CM2 école bi defi la tuddoon waaye léegi Maam Jaara la tudd Maam Jaara fii ci marché mu ne fa bu dem ba CM2 redoublé fa 2 fois bon grand bi xam ne jàng moom newatul sama bopp parce que àndandoo xam nga rek am na bu baax am na bu bon te fii ñu gën a ragal njaarim ñooñu man la ñuy waatee ñooñu ñoo ànd ak man ñi ne ñii ñooy def qualité ñooñu sax du ñuy def kat dañoo garaawlu rek waaye duñ ci ñaari dërëm mën naa ko tudd muy maas Cheikh Lagaj ñooñu ku mën a ci sawal naan barki Cheikhul Khadim ak direct bi day saw naan ba fii ñu ngi dund ñu ngi fii ak seen i place te bu la neexee boo fi jógee en direct laa bëgg nga def ku mën a ci sawal naan. mais kon su ma déggee kon grand Pathé li muy wane si émission yi moom bi mu nekkee fii luy gën a yéeme loolu waaw dama koo dund damay fekkee sax mat su jàmbur sama yoon newu ca ma dem ci arbitre ba fi ñu teg po yi ma jël po meew yi ak sama gën yi ak dox ndànk nag ak dox ndànk Pathé moom bés boo ko déranger da ngeen a bari te lu mu guddi dina dugg ci koñ bi luqati kenn teg ko lu metti xeex daal mën naa ne bon du ma ne dóoruñu ma jaaykatu ndox tere naa ko station mu dóor ma yet ma xëm midi la ma dóor 6 heures laa yeewu garaawul dañ naan koy xeex rek toujours sa bés dina ñëw yet la ma dóor fii ci kornu ma dem bi ñu xamee ne deewu ma ñu dugal ma ci biir ma tëdd nelaw ba 6 heures man di soobee yeewu xam li xew boobu sax Pape Bouba la Ndiaye papa yi avocat ma jomba ñaaw moom moo génn dama fiis lii lan la fiis te ngaa wàññi xeex yi moo ma ne ko dara père maa ngi jégalu ci téléphone bi xaaral ma daal di koo fay parce que décès bi ñu am tey maanaam kenn ku ne dana jéem a lijjanti noonu Pathé daal di formé groupe am Pathé stade ba da nga koy dégg Pathé marché da nga koy dégg Pathé garage da nga koy dégg mais fi ñu teg Pathé yëpp mosu ñoo dégg ne policiers yi ñëw nañ ba jël ko carte gaa ngi biir garage defante baa ngi biir garage 15 baa ngi biir garage man wan ay per mi ngi biir garage lépp ngi ci biir garage bi mais chaque jour rek sama borom ak sama liggéeyu ndey ak barke Baye dimbali na ma ba man détails yi saa yu ma ñëwee ñu ne ma léegi la police ñëw jël nañ maas jël nañ kii inové xam nga mineur moom mënoo ko tëj yóbbu te tàngal yaram wi la daal di ko yeewaat je suis naturel suma grand frère a ngi fii dara manqué wu ko suma waajur dara manqué wu leen je suis naturel sama jabar a ngi nii toog jàkkaarloo man Pathé lu muy def soo ba ngoon am na ci lu muy ragal du ci dugg arrière daal mosuma koo def waaw comme macha allah comme li nga waxee ci sa jaar-jaar ci sa ndaw mais comme yow liñ la xàmmee mooy dëgg googu foo ko jëlee dëgg gi nag dama ne fii di booy lu ne ma dégg ko du dem xam nga àdduna toujours yaay bay sawar moo wan leen ne dinaa dem dinaa doon Pathé mi ma bëgg a doon man ki ñu ma tuddee directeur banque la ab Baye Cheikh la waaw man nag moom dama ñëw ne man far force damay xuus li tax may xuus mooy dëkkal nañ ma kon nu ñu koy waxee ci olof yàkkal nañ la ci gaalu xaj tey man du ma ci lekk xalaatuma ko du ma ci mos a lekk te du ma ci lekk te noonu la demee ba tey jii ma ne fi nag di bañ nag su ma mag man lépp ma ne non suñu sama lii moom a jëlee Sénégal génne ma waaye Sénégal moom sama indépendance marqué naa ko fi amut fooy laajtee fu ñu ne la Pathé jaar na fi ñooy la ndax lu mu fi doonoon ñooy la bu ñu ñëwee teg na Al Capo waaw man fu ma dem man du aw ma seef waaw man su ma déggee maanaam àdduna soo bëggee doon dara faaw nga nekk bañkat nekk nit ku dëggu révolutionnaire te bul dox ciy fen bul jay nit ne ko yàllaa ngi nii bul wax nit ci loo xamul bul dugg ci détail am na yoo xam ne pour man yëfi góor jigéen la wala góor yaay may ma ñeex parce que boo toogee fii yëpp gel romb la nga ne gel bi nangam la te gel mosoo ko summi yow nangam ji mu doon yow tardé nga man gars yi bu ñu see toog benn wóor romb ñu ne booy dafa yomb man la da nga ko kii nga ne non man la wuy ma fii sa morom new fi de Pathé bu la joxoñee ne la lii baaxut nga ne fiis ma ne la nii la fa tëddee nii teg lu leer te boo ko dabee mu ne la noonu la fa demee naturel xam nga naturel dafa am mais dafa am ñoo xam dañoo juddu di copier di xool ci nit ni muy doxee wala ni muy waxee non da ngay bay sa yoon bi ngay ñëw sa mbaq dañ la fa di woo téléphone tegal la tegal luñ la fa dara yow yaay génn nga xool nit ñi naan
kii mbaa dina dem ak du dem nga ne non damay imposer damay dem mais bu ma def mukk lu may kale parce que boo tooñee yoon tée la boo tooñee ku la mën dalal dóor ba yéeg la boo duggee ci loo war a dugg da nga ci bëgg génn mu tëla waaye man lu ma dugg lu ne damay ñëw suñu kër gi fanaan xëy dem doxiwaat di dox tête haut nag fii nag bi ma nekkee booy dugg 11 ans 13 ans xeex yi bari ma mujj ci boole ay xaañeeka fitte grand bi comme que moom laa ragal mu ne ma cas yóbbu Ndakaaru def naa Ndakaaru 6 ans soo gisaat yaay ak bàyyi xool Ndakaaru Jurbel ni mu jege boobu grand bi ngi toj xol bi mu yóbbu ma plateau foo xam ne à partir de 18 heures yow ak gendarme yi garde assemblée yow ak gardien yi garde musée yow ak maanaam daal bokkatoo ay sa taal sàll studio ma ne suñ gannaaw yow moom 18 heures pare nga maam li nga doon dund fii freedom bi nga amoon fii fay dem 24 heures bu ma jógee fii maa nga cinéma dem station damay war a monter fanaan fa laa naan ko teg dem fu ma neex ñëw fajar ma dellu fële na damaa dugg ñu ne ma raaj xaw ma fu ma jëm freedom bi dañ nag ma commencé di dindi benn à l'heure bi parce que amoo koo ko jëflanteel xeexkat balaa neex nga am koy xeexal waaw dëgg la de waaye doomi fii sa papa yi buñ ma rombee li may xuloo bëccëg gi la buñ ma rombee 18 heures c'est fini moo commencé nag toog ne ma xaaral matur nag nee na matur ñëw nag commencé soog a bëgg ay gel ak ay affaire u live bi mais yooyu mosta bokk sama live man boo xëyee amoo waaw nay métti daal nga nekk daal waa ngi daal boo xëyit am du ma kontaan dëgg la dëgg léegi bi nga nekkee foofu si lan nga doon yëngu station pompiste fii laa jàngee nag fosse raxas auto vidé graissé fii laa jàngee tamit première deuxième fii ci Diourbel gii marché Ndoumbé Diop ñu yóbbu ma fële pompiste lañ ma fa yóbboo fii ba ma fiy jóge graisseur laa doonoon aide de pompiste sama mag laa doon aidé boobu jamono dañ ne il faut nga am aide de pompiste léeg-léeg buy defi dara man maa ngi occupé pompe yi mais teewut man maa ngi woon fi ma nekkoon ci fosse bi ci Pape Sène ki ko jàngal métier yàlla na ko yàlla yërëm te yéex ñu moo ma jàngal métier ñu wëlbati ko dem Dakar bokkaat benn kër tukki moo ma tàggalee grand boobu bi muy faatu fii la ma fekk 2013 mu ne ma su ma motee dafa canceroon yow laa bëgg nga tiim ma sàng ma denc ma te noonu la demee bi muy mot sam papa ngi ci hôpital bi sam papa ma xamal ko ne ko pap de wàcc na mu ne ma demal def la mu la ñaanoon yal na yàlla xaral ko àjjana ci barke Alaaji Malick mi mu yaakaar noonu daal noonu lañ ma yóbboo Ndakaaru daal fexe ba wàccee xol bi nga nekk Ndakaaru jékki-jékki sa xel dem si tukki si yan anam nga demee ma nekk Dakar ma def formalité fa gën Cité Port laa wàcc daal di def ci station bi 6 ans boobu grand bi ne ma doo dëkk ci kër ci station bi plateau laa dëkk man ñi ma xamoon ñëpp fii sa papa la sama première moto ki ma ko jox Abdou Thiam la doomu Habib Thiam ki mu tuddee Abdou Diouf Abdou Diouf jaay naa ko waxtu wu ne ci nawet jaay naa ko waxtu wu ne essence te bu ñëwee daan la fay lamp yi ñaari gon lay teg moom le président de la république barki Cheikhul Khadim ak direct bi ak sama njaboot kii ko yor yàlla bu ma gis njëriñ li ngan di pàncan lay sol daa nga toog moom ni macha allah heure de crime 10 heures lay ñëw station boobu 9 heures lay tëj 10 heures pimpin ma génn ci bureau bi mu ne ma bul taal lamp ma ne nii muy monsieur le président yow racole bi ngay jël yow da ngay làmpatu rek réservoir bi bu génnee auto essence nga sol ba mu fees bu ñëwee ne la ñaata nga ay 49 litres mu ne nii talon bi léeg-léeg ba 100 litres wala 200 litres loolu mu doon may wecc tar ne la am bu demee ba jàdd ba wër musée bay doxi soxlaam ci la gardien yi banaan ma taaloo lampe bi de ma ne ko kilifa gi borom réew mi noonu doomu Abdou Thiam doomu Habib Thiam Abdou Thiam ñëw gaañoog man ay ñoom Alsane doomu député yi man ñoo doon samay gaañ mais gaañu false la parce que bëccëg bi la ñuy gisee ñu sàcc seen tikkay papa ñëw ma defal leen ko weccat jël ci li moom booyi baali aldo bëccëgu na rek am matinée ku sax bàyyi yëg ne da ngay baal tey doo ko ñaareel bu ñemee cool ne ma kaay gi nga dem tegal paa bi ne ko yow laa toogaloon di waxtaan mooy immeuble Brière ak immeuble Diez ma newoon fa seen avocat ne woon tamit seen bañkat nii ne fa di dóor waar ba xëy benn jour rek daal dem Lonaas xam nga fa la ñuy wecceekoo pour ñu am ay 1000 francs yooyu ñu dem Lonaas c'est que tout près présidence xam nga Lonaas bi nekk ci en face cathédrale dem fa fekk fa sama grand frère Badou Diagne maa ngi koy nuyu au passage grand maa ngi lay bëggee saa su ne di sa Moodu baa ngi nii ba tey fekk ko muy làggal xam nga rek dama ko yeb ma ne ko waay Samba grand làggal man mu ne ma gis nga yow boo kenn kuy dem ma ne ko saagar rek man moom kaay ma xamal la sama copain grand frère ñu ngi nii di dund de ku ma saaga damay fayu de ko ma yooyu de man ay seen copain mag boo may saaga ndey may saaga sa ndey 10 mu ne ma ne ko barki Serigne Bamba boo ma saaga fayu mu ne ma kay mën nga ko doomeeraam nga nangam ma ne ko nice
waa léegi Badou looy làggal fii sa copain yor station bi mu ne booy kan moo làggal ma ne ko yow oto bi foo jëlee caabi ji kii daal di xool plaque bi ne ko kii diplomate la di xanaa borom daa dugg fii ci église bi cathédrale bi wala daa dugg ci lonage bi ngay màjjal nii mu ne ma booy man damay ubbi oto bi mu doon ab colt mu taal oto bi ralentir mu ne ma loo bëgg leneen ma ne kii mooy kan mu ne ma ambassade Argentine ma ne ko man damaa bëgg a dem Argentine mu ne booy wax ma lu leer de bu ma dugal de ma ne ko damaa bëgg a dem am nga passeport fekk super 5 bi ma yoroon bu ñuul bi suma grand frère ko moom après mu jox ma ko ma génne sama passeport ci coffre bi jox ko defe naa ay caaxaan muy jour mercredi su ma fàttali ko wala mardi mu ne ma vendredi da nga ko jot vendredi ma taxaw station ay 11h et quelque mu ne yunduy ndox di ñëw bon comme que bu jóob xel mi day mbalax sama grand frère ma taxaw ci gannaawam ne Badou bu ma jox dara almaa la boobu soxluwut ma dem boobu liggéey bi téye naa ko te xam na ne ñoo bokk ndey bàyyi bëggaluma ko lenn Badou ñëw jàmm sante moom fii foo jëm da ngay changer ticket nangam mu ne ko non damay doxantu nii far net grand bi war a bouger parce que vendredi la bu julee 2h dafa war a def direct ñëw Diourbel pour seet si soxnaam boobu maa ngi kii léeg-léeg ma def une semaine ñëw léeg-léeg ma def 2 semaines ñëw te boobu jamono kii day nàmpal sax xam nga soxla bu nekkee di nàmpal moom inawee grand bi dem mu pousse ma enveloppe bi ma dem làqu ci douche bi ne Mbàkke ma non Matar Diop avant may jël Mbàkke benn boy Saloum laa mooy sama deuxième aide ma ne Matar teel ma pompe yi dugg fële daal di daj ji xool gis ñu bindee ko loxo karang-karang ma def nii muy rey ma ne waa kii man dafa dem wut mbuus rek bind taf quoi ne loolu du problème du détail moom grand bi woote avant muy départ këram la woote ci fixe bi ma ne ko man sax dama bëgg a dem Diourbel tey ci guddi parce que joobuma samedi ak dimanche mu ne ma lan lu xew ma ne ko non dama maa ngi dem Diourbel nice innové ma dem ci Badou ne ko li nga ma jox wóor na mu ne ma booy boo bëggee dagg billet daggal billet suba wala tey billet Argentine waaw ma ne beneen kaa ngi noonu ma ne bala maay dagg billet nit nag day am kilifa même grand bi moo ko defut kilifa te ñeme naa ko léegi te erreur am la ba ma ñeme ko parce que ma amee 16 ans mu kon nay saaga ci laa reporté wu wan ko ci koy gaynde ci foofu nag la teggee loxoom xam ne je suis chargé léegi nommé nañ ma pompiste maa ngi fay ko salaire génn naa këram ñëw Medina logé fa ànd ak Fatou Gueye rakkam ki topp ci moom Mouta Diouf maa ngi koy nuyu Ngala Pen nuyu doomu Ahmed Diène yi ñoom Biram Diène ak ñooñu laa mujj ñëw xam nga ñu doon fëgg rue 13 angle 16 chez Doudlo kër Pa Doudlo foofu laa départ yéeg avion yéen a grand bi nag xam ne léegi magal naa ma ñëw Diourbel ñu daje fii ma woo ko ci néegu paa bi da ko man daal damay dem mu ne ma lan moo la empêché wax naaw tëb dal sama bàyyi dafa direct sama papa ne ko déglu lim la wax daf ne la suñu sama léegi nañ ko bàyyi mu dem wuti sama bu amut sama yow li nga yor ñaata kii la ma ne ko 90 jours mooy ñetti weer mu ne waaw bu lijjanti nga dellu si lan moo la empêché fay yaa ngi koy sant yàlla yaa ngi réglé say problème waaye nag am nga droit seeti lu faq sa bët sama papa dafa doon nit ku social ndeysaan amul doom ñoo xam ne du góor du jigéen lu doom def rek dina ko ci fekk mais bis bu la ci fekkee defet nga xam ne wilaay doxut ci caaxaan nee la lay def nee la dama laa woo wax ak yow ñetti yoon laaj la ndax mën nga ko man paa bi mu wax ak sa waay ba sa waay mer dem néegam ci biir néeg bi la ma woo ñaari yoon ne ma xalaatal sexluñ la lem de xalaatal bu baax soo ñëwee da nga lang te position ba nga amoon day gën a metti te wax na dëgg doo yor position bu baax bàyyi ko ñeneen ñi ñëw ma dem taxawaalu ji 3 mois ñëwaat yëg seen kaw dëgg la noonu enfin suñ borom def ma am visa bi wax ak sama doomu ndey fii sama doomu ndey cekk yaram moom sax moo yóbbul grand bi numéro Mbaye Dieng moom moo dem parce que moo doon dawalal maami Mbaye Dieng te maami Mbaye Dieng neexoowuñu chaque match mbayaar ak mbulaan bu match bi tasee ma sëfal seen waa koñ ba ci suuf moom koy metti waaw ma ne ko Badal mu ne mu day metti mu ne booy yooyu innové mooy ki ma tuddee sama taaw ma ne ko mais gars yi Mbaye Dieng nu ma koy woowee ne ko ci yow laay ñëw mu jéem kon avant nga jóge fii da nga amoon koo xam muy Mbaye Dieng mooy Mbaye mi Mbaye Dieng waaw mi ngi Amérique actuellement ak jabaram ak ay doomam moom mi ngi woon Argentine waaw moo fa jiitu moo ma dalal te waa ji man ak moom bi ñu reyanteeg bi mu demee Argentine moo tut 6 mois moo tut 7 mois ma ne ko kat la tey moom nga war a fekk ji ma ne waay lii fu ma koy lijjantee mais Mbaye ndeysaan di waaju baax ma woo ko téléphone waaye sa waay fàtteel yow waaye yow sama gaaxen nga bañ kan nga amul benn problème léegi boo ñëwee danaa la xaar ma ne ko waaw bu ma daggee béeg lépp naa la expliqué ma dellu Dakar lundi dimanche ci guddi dagg bi maag Badara ñu woo ko ci cabine yi
foofu plateau mu wuyu ñu wax ko ma wax ko jour bi ak heure bi mu ne ma bu soobee yàlla naa la xaar xam nga rek mbay moom lañ naan yarub yaay moom fàtte na ne lundi le 19 mars la ma war a wàcc foofu ay 2 heures et quelques mbay daal ban année la ban année maa ngi fa wàcc 98 parce que maa ngi marié kii 95 sama doom juddu 96 aussi 98 ma wàcc fa le 19 mars 2 heures ci bëccëg war a yegg capitale 16 heures wàcc fa nag am problème it ci làkk bi aéroport it woowu ma mbay dama ne man damay dem ba si buntu kër gi ma laaj fu cabine am ma woote parce que maa bi may dem it sama grand yóbbu na ma ba aéroport jinj ma ñetti yoon baaraam xam nga direct rek yëkkati loxo càmmoñ bi nuyoo mbay jël ma yegg kër gi ci kaw 3 néeg la ci suuf 3 néeg kër kaw ak suuf la comme nii rek mu ne ma après mën nga fanaan ci néeg bee ci kaw c'était vers 18 heures et quelques ma sangu lekk boobu Argentine 9 Sénégalais ñoo fa ne man maa ñëw 10e heure la bi ma ñëwee gars yi wàcc na ko ana gan gi boobu ndeysaan gan or la fa ñu ñëw grand Manu Cissé ñëw ci kër ga Bouba Thiam Cheikh Faye Supp Touba Faye Serigne Faye Loko i grand Manu non grand John Abdou Gueye ñëpp ñëw présenté aussi bi ñu ñëwee daal di maa ñëw nuyu si bàyyi seen yi nga xam ne moom mu ngi dëkk fii ginnaaw waaw district santé yi voilà mu ngi dëkk fii kii koto nu mu tuddati yow Kota ci gannaaw de grand seen yi daal di ñëw ñu nuyoonte jàmm sante grand Manu benn grand boo xam ne maa ngi moom Dakar dañoo bokkoon même endroit yi ñuy fréquenté ci la mooy jël nii dama waaye ba gaax yow xamewuma la njaboot benn lieu bu nekk wetu service d'hygiène la boo yéeg Sandaga souvent dama fa daan wàcc ak suma benn gars yi militaire maa ngi koy nuyu au passage Moussa Bey mi ngi actuellement mission dama la xàmmee ma dëgg ci tànk bi parce que man ñi ma fekk ay bàyyi seex la te bëgguma ñu xam sama bandi mbay moom xam na ki ko fekk si kan la mais yeneen juróom-ñett yi xamuñu kan mooy paate léegi bi mën a bëggee génn saako yi ma dëgg ko ci tànk moom it muy grand town Almangara la juddoo xam nga ko doon seer mu jëli ma sangu sawaay saafa fa yàpp ma lekk kalang-kalang ñu toog présenté kalang-kalang waaye man jekki-jekki ne bay damay génn gan gi de gan gu def ci avion benn fan ak genn wàll nga am fi tune da nga koy yenu donc ma déet boo amee avis rek génnal du yaa ngi kayit gi mooy direction bi waaw caabee ngi nii bii mooy ubbi ci kaw bii mooy ubbi kii ci ku gan gu déggut kaay ma rey la grand Manu yenu mooy yóbbu ñu dem mu yóbbu ma benn endroit bu ñu naan Maluko Beleza ci même guddi gi laa xam sama soxna tubaab heureusement ma yegg fekk muy wax français Flavia ne ko mais qui est lui mu ne kii mooy nouveauté bi ñëw tey ndekete Flavia li mu la doon fréquenté ki ñu naan Touba Faye noboon na ko mais Touba moo mosta dox pas moom it muy xale am 18 ans man ma ne ci sama 20 ans manu présenté ma ko mu intéressé wu toog waxtaan ak man ne ma damay dem sax léeg-léeg kër ñoom Touba Faye mais sequma ak Sénégalais dara de balaa sa xel a ñaaw ma ne ko yow la rek ñu waxtaan noonu jëlante numéro lépp jàmm ñu toog fa bàyyi minuit quelque ma ne ko grand ma damaa tàggale nag baal ma photo ba demee ok comme que léegi baa sori woo mu ne ma non boo jàddee laa dëkk Sarmento bi ma ne tey mu neex xam nga nit moom boo bokkalee bagage ki nga bokkali bagage rek nga mën a defal ma ñëw seere ñëw tëdd yeewu mbay dama da ngaa bëgg a dal wala ñu dem place ba boobu mi ngi lal Palerme ma ne ko nañ dem ma xamaale dëkk bi yeewu jël sangu ñu jël car dem ma ñëw mu lal bijou bi lépp nàndal ma ne ma lii mi ngi may dikk par exemple 1 euro suñu jaaro yi yaa ngi koy jaayee 7 wala 5 maa ngi commencé jàng ok ñu wàcc kële tamit daal di maa woo moom tubaab bi woote ci kër gi ma wuyu ko ñu wax ma nag moom mu ne ma ndax mën na ñëw ci kër gi ma ne xaaral ma laaj borom kër gi kat am fad laa bay na ko non heure boo bëggee Flavia kii di suñu jigéen la bari nay tànk ci ñun de boobu mi ngi wër jëkkëru Sénégalais muy Flavia Anta ñeeto moom laa tàggool ak sama doom bi am 24 ans bon ñu waxtaan mu ne ma fii nga nekk mbaa xàppi nga fi ma ne ko man de ma problème ne maa ngi ci kaw ak Baye Ndiaw Faye mi ngi dëkk fii moom it géwélu séeréer la sama xarit maa ngi koy nuyu au passage mi ngi tànding fële ci Argentine maa ak Baye Ndiaw ñu bokk nekk parce que kër ga moom rek moo fa doon tux ñu ngi tux sax affaire nëbbante la woon moo tax ma direct nii kër gi boobu am na ñetti tuxkat ñaar ñi dañuy nëbbu mais kii ma bokkal nekk moom
nice ci kaw Baye Diaw Faye moom nice moom magam day tux di ko nëbb Mohamed Samb day tux di ko nëbb ñu jàpp ma comme seer quoi ma nit ma doon seer bu nangu ne leen naa leen wan nu mu ak naka la ni leen wan nu ñuy tuxee Malboro te naa ko tux ci kër gi te kenn du ko fay mooy boo commencé fay luyaas par heureusement loolu fekkuma fa ndaw si àllarba lañ dem mu présenté ma yaayam ak papaam ne ma merci beaucoup papaam italien bu daw la làqoon Argentine ne ma kii nag bi muy xale nit ku ñuul ku mos a génn ci télé moo lay jëkkëram a ngi nii yow la yàlla indi ma ñëw fekk kër gi di 6 nekk ak ñetti douze bu sa bàyyi ma ne dara paa bi daal ne ma yow lay indi 18 ans la 20 ans yaa ko teree neex ma waxtaan ak Mbay jeudi ne ko man damay sëy Mbay ne ma ne ko Diop da day sëy ay këyit laa bëgg damaa bàyyi jàng Touré kii ay këyit laa bëgg mooy sa soxna mu ngi nii Touré ma ne ko man damay seeti sama jabar Mbay lan ngeen di bindu fii pour am këyit mën a réviser ma ne ko Sénégal fan la fa guerre am nga ñëw benn réviser daal di croiser les bras yow da nga xam kañ ngay lijjanti ko te man ma dem immigration bi ma yóbboo la mardi place am ñu dem immigration ci ngoon gi ritaane da ngay bindu réviser ne da ngeen am problème wala nga daal di wut jabar wala doom lii moo la fi may kayit ma ne ko réviser bi ñaata temps mu ne déet mën nga toog 50 ans sax duñ la nangul man leen loolu de xalaatu ko doom mu ne ma ci saasi jabar mu ne ma ci saasi ma ne ko boobu laay wër comme que xaw ma fi ma jëm ma ne xaaral ma man leen rek caay-caay moom day mot nii ajjuma mu ñëw jël si ma ñaari saagaadoo laa fa yóbbu mu yanu benn Bouba Thiam maa ngi koy tooñ suma gaay la suma lépp la mu ngi fa maa ngi koy nuyu au passage Séri Fatou Mbow Bouba yenu beneen saak bi nee na mooy topp bi xam nga góor moom di daal di maa def ne mooy sama topp ñëw ma ne ko nag comme que dangaa dégg espagnol di sama waay leeralal maire bi nee ko xiifuma raflewuma aw ma problème kër gi ku ma fi yéeg maire président dama ñaari doom yu góor maa ngi ndaw si ak rakam Carlos et Luca Antonieto ma ne ko nag xaw ma ndax bëgg nañ ko ñuul wala bëgguñu ku ma fi yéeg wala dina dugg ci kër gi xeex ak yow ci seen biir kër lay raak ba naaw laay def sa waay toog maire bi toog paa bi ne bu soobee yàlla loolu du ci am ma ne Mbay nag maa ngi dem c'est pas question dama ba kër gi waaw bu ma gisul lu ma xamit maa ngi def retour Mbay na ma amul benn problème ñu dem kay ñu nekk après ma ne ko dañuy marié ci blanc mu ne ma ok amul problème ma géré foofu laa féetee presque man boo xoolee Sénégalais ñeenti fan lañu yeewu moo tax mu ne laa Pathé kenn dimbalewu ko Pathé dafa yàgg dimbale boppam lu ne nag dégg naa ko ñoom juróom-ñeent ñi fu ñu wéet ak booy bi dafa rëy gat léegi woote nañ njaarim ba xam booy bi kan mooy magam xam nañ booy bi fan la dëkk lu tax mu capable lii te ma fekk leen fa ñoom amuñu gel amuñu waxaale du këy du kenn ku ko téye seeni mi nga xam ne mu ubbi Argentine 93 grand bi ne leen booy bi da ci day gi ci génn mi ngi fii mi ngi dund suma tons la suma grand la ñu wax mooy leen booy bi ma gis booy bi da ciy génn booy bi ñeme na tubaab yi am na fit wi ma yor sama tubaab di lagar-lagar di dégg li ma neex ak li ma naqari suñu borom daal di def mu ëmb ci diggante bi grand Kalidou maa ngi koy nuyu au passage grand bu baax dama Pathé mu ne ma ay jullit lañ tey jullit nga fekk fii yow nga ñëw fekk ñu fii Europe tubaab di lagar-lagar yi léegi kii da nga koy jël soxna ma ne kan moo koy fas mu ne ma moom jàng na alxuraan Bakari ba naasi ma ñëw mu ne ma indil tàngal indil ni ma ñëw mu fas ci diine mais bi muy fas ci diine man fas naa ci tubaab Malick Diouf laa évité benn grand nante Malick Diouf ak manu ki ma ko may ñoom ñoo may samay témoin ñoom ñoo ñëw sama mariage u tubaab ñee nee nañ non dañ fay lekk mbaam ak dañuy naan sàngara kon comme concerné rek concerné la ñu dund li ñuy dund ma yor sama kayitu mariage def sumay tramité ndeke ci biir tramité yi sama doom Aminta ki ma tuddee sama rakk ndeke mooy njëkk a gane si avant tramité mariage yi moom ñu ngi commencé dama indil casier judiciaire indil li grand bi di ma lijjanti lépp suma grand frère gàcce nga la mbaa jërëjëf suma lépp da ca taxaw macha allah moo tax su ma ne laa yoonu Pathé ku mu ci gërëmul ku dul magam ji mu bokkal ndey ak baay gërëmuma ci kenn lépp moo ci sonn man maay defkat bi nag maanaam curux dugg songu lenn bu dee kayit a koy mottali fii 1 minute la ma koy régler allo mu ne ma t'inquiète pas suba dina yegg si waaw macha allah émission bi instant yi xam naa li si des bëreetul
sunu sponsor bu mag boobu di Sile boutique nekk fee si Argentine xam nga ko bu baax waaw ndeysaan waaw macha allah di sa rakk moom ku baax la Modou nee na gis na ni muy taxawee ak gars yi di jaay wàllu cap ak verre man nag sama sponsor spécial muy Ndoye Ndaanaan Karo nekk fee sa Bayax di yëngu si wàllub karo ak bâtiment macha allah koo bëgg a jot boo ko woowee si numéro yi daw suuf di nga ko mais liggéey bu mucc ayib lay def. Ndoye Ndaanaan bëgg naa nga koy gën a yaatal ay mbiram ku baax la macha allah. waaw Ndoye Ndaanaan waaw ñun de ku bokk ak ñun rek suñuy mbir. dañ bu jàpp ci say mbir. parce que boo gisee toujours ñu ne nit ku ñeme dañ laa dee. Ndoye Ndaanaan moomu fu ñu toll ci moom rek dañ toll ci moom fu ko sut parce que ñun amuñu lu lii te lii bëgg nañ mu doon télé bu yaatu Ndoye Ndaanaan di jàmbaar buy jaay karoog lépp te yow yaa ma ko expliqué kooku moom luñ ci mën a taxaw nañ ci taxaw si la bigit nag moom spécial la macha allah kooku moom du wax dëgg yàlla de danaa la fu ma fekk muy dee moom na ko leer ne deewul loolu moom mën naa ko assuré danaa ko defaloo ma lenn nag waaw ba ngay lal ci mbedd mi ci nga may woo naa ma gannaa nii ma naan la nii tey ba ni nga yoree bigit amul kuy taxaw Argentine ne grand bi teguma ci yoon man kay xanaa nga jaay ma la ca des fekk ko ci te boo ma ko jaayee da nga ko fay fekk parce que jóob la dëgg la waaw bi ñu jigee si kii yow ak sénégalais yi fii raange gi nga ñëw Argentine ñëw rek yàlla ubbil la nga am li gars yi amul léegi nooy dundee ak ñoom ak sénégalais yi foofu bon actuellement ñay nangu nañ ñiy bañ nañ ñëpp moom buñ nangoo sax du baax doo nangu mais li am farata ñi am fulla Argentine ñu leen di tudd ñoo nangu kon betax gii man buñ nangu lu ci sama yoon ba boo ne wér gopp ñu naaw xamadi gi ñuy jaay ñu ne fii di ambulant mënoo xëy am téeméer nga ñëw fële tubaab bi yaatal la ngay def li la neex di saaga naan dama lay wàccee dama lay yéeg koy wàccee loolu di waxee ragal da ngay wàcce ñëwal wàccee yooyu lañ def seen maay li la tubaab bi may fii sa police mayu la ko fii marché bi dañ dem léegi am na foo xam ne boo fa taxaw appareil bi ñu bu booy yu vigile yi nu mu tudd aspect xaw ma ñoo la jugal fii te dañ fay jóg waxuma laa nag bala takk der ñu dem Argentine sénégalais yi daal di yor suñu benn affaire ignorant boo xam ne bu nëbb ci suuf yow léegi da nga naa xaaral wax góom bu paate te yow góom ya fa nekk ne xar barki sëñ Bamba bu fa 4000 ne 300 yi ñoo amul doom 3700 yëpp a ngeeg doom di ko nëbb seeni jabar Paate Diop moo toog wax la ko en direct di la ko répété waat ma nga ca direct bële di la ko répété ci yow ci sa site yow mi ñuy représenté dama ne la bu dee 4000 la fa ne 300 yi génneel te dama leen dañ leen a gëstuwul de mais 3700 yëpp wutal yat ñii ñaar ñii ñett man mi ñuy bàkk de benn laa am te man ba ma amee kayit laa téye sama tubéy man la waral ma doon wut jabar ak doom kayit yi la biñ ne ko tegg samay loxo 2000 ma ñëw seet si kii ba ma yeggee ndaw si naan waaw man du ma wujje du ma def ni ma ne ko xéewal te grand leen moo jaaxal sénégalais yi mooy bi Aïssata Tall ñëwee fee sa Argentine yow ngay wax ak moom comme gars yi dina amee complexe si gouvernement bi gis naa yow li ngay dundee ak moom man sóoruma leen sax ba ci le président bi mu ñëwee 2019 ànd ak Kalidou Fadiga ànd ak Alage Diouf ñu ñëw 5 booy taxaw saaga président wàcc oto bi mer dugg ci biir ma wàcc jéggi ñoom booy Cheikh tëx la ak booy quelques booy la nii ma wàcc leen booy samay gaañ ngeen de mais xam ngeen nag buñ demee ba ci la ca des xam ngeen seen grand kuy tàllal faalewut police police argentin xam nga ne kon yéen def leen problème booy non grand kii naag man leen non amut problème léegi yuuxu ngeen de ko ne mer na waa APR ñoo leen ëpp waa APR bi motoon nañ 32 mais ñoom 5 personnes yee feeñ parce que président sa nangamu ndey bon fee da nga koy wax di am jàmm parce que dëkku démocrate la bi garde corps espagnol yi ñëwee ne lu booy wax nii ñoo leen dañuy manifester waaye ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw ne ñun APR man du ma politique mais man damay taxaw toujours ci ñaari camp yi yow nag am nga droit défilé kay it am na droit wax mais nañ ko jox cër bi bul dara mooy président bi fi ne bu Sonko ñëwee ñu ne Sonko la bu keneen ñëwee ñu ne Sall la loolu gis nag day am yar tuuti quoi 5 war te mën a yàq ndajeb 37 ñuy président dugg génn La Diouf génn ñoom ñu laajee seen trop bi ne dañuy reeri ma ne Malick Mbër maa ngi koy nuyu au passage mi ngi Angleterre suma benn boy Malick Ndiaye Touba la dëkk Malick daal leen ma ne ko àndal ak ñoom Malick ne non bàyyi ma teg leen ci taxi boobu moom mi ngi jàpp ne li président di daas mooy ëpp li muy lekk ci ñaari joueurs yi ex joueurs yi bon ñee jël seen taxi dem ma ne ci affaire u réglé foofu man mënumaa bouger sama oto gi taxaw ci buntu hôtel bi mais man mënumaa bouger parce que boo yële 3 yi déggal nañ ma ñoom maam Cheikh confiance boo yi ma déggal dem seen yoon dafa am ñaari boo yu dëgër bopp may leen le président génnaan ngeen ne ko wuu waxumal saaga de wuu
dem wàññi sama costume din sama chemise dese t-shirt pour mën a def frante bu gaaw booy xam ne jël naa décision xeex Malick Mbër ñëw ne leen bés bu leen grand bi songeet kooku pakal ku bëreeg pakal la kooku bëri laa demal tëdd doo tëddi Malick ne leen barki sëñ Bamba grand baa ngi wax ak yéen ci jàmm ngeen di dof dof comme ci yëkkatil loxoom bu yeboo nga xam ne du la laal maa lay laal booy tamit déggal ñu xam ne fii defete fii ñëw booy dem seen yoon Macky génn kenn yuuxu ko lépp di tàccu Macky daal di kontaan dem reer yi nañu nañ ko xaar mu ñëw mu dem reer yi ak sécurité ñu ñëwaat biñ ñëwee nag foofu nag waaw ndaw si ambassadeur bi bërëb bu Brésil parce que ñun amoo consulat Abdoulaye Wade da ko fa jëlee depuis 2002 la ko fa Abdoulaye Wade di jëlee mu jëlee ko fa Wade xam nga rek góor gi yeewu na pale daal xool drapeau Argentine bi naan mbicc mu ne waa fee lan la ñu ne ko Argentine mu ne ñaata nay Argentine bi muy jël réew mi 2002 37 lañ fa xaw ma 38 mu ne loolu ban sens la am ñii nekk ci dëkk bi sax drapeau di yëngu ñuy def suñuy gasto ci ñoom ban sens la am yëkkati ko leen nañ ko abal amalu ko benn njëriñ ba léegi nii consulat bi Sénégal la nekk nii war a commencé le 15 bi fële amaguñu ku ñëw ñun kayit yi ñuy am ak li ñuy lijjanti lépp Brésil lañ koy lijjantee ci suma booy Abdourahmane moo ñuy signal suñu casier wala leneen lu ñu soxla te ñoom bu leen neexoon ñu ne seen yoon newu ci Brésil lañ leen yemloo mais Brésil dafa ñëw argentin yi may ñu loolu nangu Brésil couvre ñu mais bu loon Brésil booy yu bari kayit duñ ko am ne consul amatuñ ko seqatuñoo ak ñoom dara mais Macky Sall doxaat na ko Baye Tall Sall ñëw na directeur comment dirais-je ministre d'État ñëw na moom laa mujjee toogal nii da-di bon affaire bi gëm-gëm la Aïssata Tall Sall bi mu jógee ay Congo ak yooyu suñu station fa la ubbi studio bu ñëwee du mën a gaare oto bi booy Jóob bu ma nee nii mu bàyyi noonu ak bunt bi man maay ñëw yéegal ko ñaari pono yi teg dégg nga bi ma koy wax ci émission bi xam nga ma bu baax yaa ma yar damay xeex ba mu ubbi palanteer bi ay waay mooy booy yi jaay guro dañuy ñëw station nga leen noo demal xam nga station kilifa ñu ne non léeg-léeg ñu ñëw déranger kilifa lu toll ne ministre Habib Thiam war naa toog ci otom nga yowoon ay palaati guro ki palaati petit cola jaaykat moom ak pexeem rek waaw ak pexeem mais boo nee nii mu bës weer mu jóg nga wax ñu insister dem beneen weer bi di fëgg ngay raaga ñëw non sëñ bi génnale station bi xaaral fee oto ba mu génn waaye yow doo def ni yow nangam c'est ci ay étranger ñëpp a yem fa yàlla waaye pël Fuuta man dama fekk sama réew mi man bëgg maa moom may la xaar ma yeggali ne nii bouton yi mu dañ ayca yow moom daal doo maye gars yi dara daal déedéet moo koy génnal waa léegi li ñu bëggoon a laaj Argentine yéen comme ni ñu xamee allemand yi def ak nit mu wax ñu si allemand yi français yi italien yi lan argentin yi man argentin race bu baax la race boo xam ne moo gën ci kaw suuf barki yonent bi yàlla bu ma gisante ak Sëriñ Bamba ma yaakaar man damay dégg ñu naan Argentine neexul ak dafa bëri kii loolu ñiy wax loolu ñi koy wax mooy maanaam ñi bàyyi xam nga ñi day tukki dem di seetaan yi mooy ñi dem di seetaan yi maanaam demuñu pour këyit demuñu pour liggéey dañoo dem di seetaan yi daal man xaw ma dañ leen a xabtal boo ñëwee Argentine bàyyi te bu ñu la waxee ñu ne place la yoroon Sénégal ñooñu ñooy toog naan Argentine neexul Argentine boo liggéeyee suñu borom di la sutural boo liggéeyul yorus këyit carte sociale yaa nga fa nga feebar ñu faj amul am nga këyit amul amoo këyit nga gumba ñu lijjanti cataracte nga xool nga damm ñu waaye léegi lan lañ bëgg Europe dañ ko am Europe boo liggéeyul boo ñëwee cas social dañ naan la lii lañ mën lii poo sa koy yeggali boo ko yor ñu la fa tegg fële nag yor nga yoroo da nga tëdd seen hôpital yi nañ la faj ba nga ne kamaj Argentine lim nangu kenn du koo nangu mais racisme amu fa daal moom racisme amu fa ignorant fa am ku xamut mooy ignorant racisme mooy italien français da lay xool carrément ne la j'aime pas le peau noire ngeen dëkk ci benn kër du ngeen seq bonjour ascenseur bi jaral na ko booy wàcc 5e mu war a wàcc mu xaar la ma nga wàcc ba pare mu xaaral ascenseur kooku moom dalaa wan ne la bëgguma ci yow dara sax dee boo ko fekkee mën maa lay jëkkali argentin non koo xam ne yow boo xeex ak moom tey suba mu ñàkk jom jaaral sa buntu place di la nuyu naan la amigo démb damaa màndi woon maa ngi jéggalu parce que xamut léeg-léeg day ñëw bëgg a découvrir ñu leen ñun ñu ñuul ñi bu dee jigéen ñi dañoo yor lu jot ñoom jigéen ñi ñëw leen ñu découvrir loolu góor ñi par exemple nga ne der bu ñuul dañoo am doole bu ñu la dóoree da nga ko yëg ñu ñëw buskaar la mooy maanaam ñëw wër la pour nga dóor leen xam nga ñàkk jom mënta weesu ñu dóor la dóor bu dul mujj fenn nga yëg ko sa yaram suba nga ñëw baalu àq argentin raciste suñ de parce que sëñ Bamba bu ñu racitoon ñu abal leen li ñu leen def nii
surtout ñun doomi Sénégal surtout waa Njaarim gi nga xam ne ñoo ko sanc les fois dañ fa def barke Xaadimu Rasuul bu ñu toppoon nga xam ne Argentine li waroon naa am Europe sax liñ def Argentine mais Argentine maanaam ndax yaatu na génn yaatu gi moo dëkk Europe yi ni mu mel maanaam waaw Mamadou day sànni sama booy bu baax toog ne ma grand yow sa Facebook boo defee lancé yow ba dañ koy suivre année ba année ndax lan duñ mën a def programme suñu gis-gis pour servir booy yi fi nekk te Mamadou ndeysaan c'est un complexe ma ne ko loolu amul problème loolu sax lu rafet la Mamadou ba muy dara di appareil téléphone ci la may interview 2015 ci la may interview ci portable am Massar Ba ndem si yàlla moo doon ñëw def questionné ma nii ma leen man de li fi ma jaar ak sama gis-gis naa leen jël baaxe leen ci li booy yi war fii am naa ci groupe yi booy yi xam nga ñaari groupe ba fa ne groupe liggéey groupe taxawal man ñaari groupe yëpp laay dox da ngaa tëddee ñaaxaanaay waaw ñaaxaanaay buy yi maay seen ilimaan booy yi am jomit maay seen ilimaan mooy Argentine waaw Argentine ak Italie gi ma jaar man fu ma jaar ñaari gëng laay am gëng wee gëng yaa boo waxee man la doo kula rek duñ dugg sa goy bul dugg seen goy parce que du ñëpp perfect ñii nee nañ dem foofu di tuxi waayen di tuxi boona ki waayen yooyu moo leen intéressé mais bu ñu xëyee nañ dem liggéey rek yow tegal seen xel liggéey nit li mu ne bu bonee dana ci xëy jóg muy man mii capitaine bi kenn ku ne xam nga lu la arrangé kenn doful ay sëriñ diw ak yooyu yëpp ay sóob la parce que bi nga ciy dugg sëñ diw dugal la ci boo ci génn sëñ diw du la ci génn yaa ci génn sa bopp nit da ngay bëgg dara nii ñu dóor benn mardi ma ne kon de jour mardi lay doon parce que je m'occupe ñu dóor benn mardi dóoraat beneen mardi abonné yi ne non ma ne ko non Gambie waxante wu ñu loolu mu ne ma grand télé baa ngi noonu léegi yow ñëwal toog nga wax ñit ñi li nga leen di wax dem nga ba dugal nga seen xol yi adduna yëpp bon parce que am nañ fa numéro adduna yëpp non grand gongo ma ne ko garaawut innové ni ñu toog ne big deal bi day samp ma ne ko barke sëñ Bamba dama koy samp mais lu waral big deal big deal c'est un mot anglais big moom xam ngeen ko rëy deal suñu deal la ñunu neen waaw xam nga ñu bëri na naa ma am na kër diine su ma nee big deal bu ma nee deal bi day def ay deal kat la non deal bi mooy lan ñun dañoo ne Argentine suñu deal na yem ci ñun suñu business mooy deal bi parce que dañ koo jël jox ko tubaab yi jox ko seeni jabari tubaab yi ki gëli tubaab parce que man fi may jëndee semis bii dem di ko jaayat sama gel bu ko xamee ma ci koy jaay di ci am par exemple mu ko jëndee $2 jaay ko $5 léegi yow tubaab bi moom mën na ko dem jëndee $2 jaay ko $3 dëkkam la ne moom bu amee $1 bénéfice day sant man $3 moo may arrangé benn bi jëm njaareem benn bi ma war a denc fee ak benn bi ma war a denc sama compte xanaa kenn liggéeyut nag gratis nag wala liggéey nekk fa nga nekk ay lekk bu dee loolu kay ñëwal Sénégal liggéey loo foon nga bokk ak sa njaboot di gis yaay di gis jabar ak yi doom loolu moo indi big deal bi mais ñu bari ñu ngi naan deal bi lan la mais toog naa def ci émission ne leen suñu yëf na yem suñu biir 2014 laa def retour d'Argentine ne leen lii ma gis place Omar neexuma booy yenu seeni jabar ay 1800 kilomètres 1600 indi leen jënd si bagage ngay jënd ndaw si jënd ma ne waa ndaw si bagage si kab yee muy jël ak montre yi fu mu jëm non grand kii de sama soxna la kii de sama gel la waaye day lal na le côté bële ma ne voilà fa ñuy mujj après ngeen toog ne grand parti mooy fii ñu ne fii ñu ngi ci nii de li may wax en direct laa ko wax fi mu toll boo yaa ngi ñu bari mat nañ seen loxo barke sëñ Bamba ñii seen i jabar war nañ leen ca dëkk ba baabal nañ leen ñii seen i gel yi leen dugaloon seen dëkk war nañ leen ba léegi tubaab yi ñoo ëpp ci once fa ñuy daan jëndee ka jaayee léegi tubaab yi ñoo ëpp booy ñuul yi parce que booy dañoo dem Amérique ñii ba seen i gel ak place iñaan daa mën a weesu yow ngay dem Amérique doo woo sa mbokkum sénégalais buy lal beneen endroit doxul nga ne ko fiis kat man damay dem Amérique wala nii wala ki nga dendal nga ne fiis fii waaju ko bëgg mu ne paate kat ma ngi dëkk ak Modou Fama Gueye te once dina ko arrangé fee muy lal da cee yem nii rek xam nga du côté yëpp ay dox daa ko xëcc ci marché bi ci jalañ-jalañ ji bu ñëwee nag fii doxut ci moom nag affaire am la defu ñëpp yi tubbee boo fa demee tubboo nag sa affaire nit da ngay direct mën na leen nag léegi comme que nii la demee Paate day wax far force ku ñemee Paate numéro ma ngi nii ku ñemee Paate ngi dëkk Constitution via Pedro Chagwe 1270 heure boo ma woo ma wuyu la te bu muy émission ba nga wax loo xamul ki ko mujjee def en direct laa ne suufu këram laa dem ba 3 heures ñu seet ñaar ñoo xam ne kenn ki sama gaañ la kenn ki sama rakk la mooy kër gi may reere Paate wuru di dugg ci kër yi de kër Mara Gueye te moom moo ma jël ne ma grand liñ lay toggal ngay dem ci restaurant yi jeex na daba mii sa jarbaat la sama jabar fii ngay reere man it may jël sama ndugg di fa yóbbu mu ñëw jox ma cër bu rëy te li ma wax dama koy remercier am na lu nga xam ne def nañ ko barki démb ci guddi man moom ak Mamadou alhamdulilah wan na ma gën na maa wan ne ma sama grand nga Modou Fama
sama xarit la te yàgg nañuy gisante mu may romb ñaan waa ji xam nga rek benn waaju ñàng la waaju sama xarit la waaye dafa ñaaw ñàng ponkal booy naan kii man leen tuxut naanul ab ragal la yàlla def ba boole ñu ba ñu gaañanoo may dégg lu ne nag paate lii paate laa paate ma samp ko keroog ci guddi googu waa ji ma woowoon ci sama émission bi muy waaj a commencé woo ma ci numéro jabaram mais boobu nga doonut góor su ma demee man bay jël téléphone kii di la ci woo di saaga doonatuma góor yow doolu lijjanti lu tax ma yor numéro kii lu tax kii yor seq ak man message man émission ba pare fekk ko suufu këram ak samay bagage woo ko téléphone ci numéro am jëlut lijjanti naa numéro am de moom waa ji te mosuma am numéro woo ndaw si mujj xam ne lii dina metti mu bloqué ma ma koy woo ligne mu bañ ma jël ma dogal ko ci Cheikhul Khadim ne ko boo wàccee ba 5 heures du matin ma def la jigéen te dañ ko doon jay naan non karaté kaala 7e dan la muy jéem a jaay njool te bu wàccoon kër dama koy yóbbu dan 0 xam naa li ma yóbbu man mais la ma fay fekk xaw ma ko mais man moom xam naa ne bu ma njëkkee jot ci moom dam li ko neex dañu ma njëkk a jot ñëpp du ma leen tudd waaye xam nañ koy seen bàyyi xam na fi nga jaar ak ñoom waaw ñu woo Mara ci guddi gi xam nañ ne booy moo rus la ak Modou Fama ñoo fa ñëw jëlee ma fa mu dawal ba fan yi ndeysaan fan yi ci gannaaw bi muy waaj a ñëw Sénégal ci la ma woo jéggalu émission lañ ne xaw ma lu muy dund ak moom mais bu mu lijjanti la ma fa jaar parce que foo jaaru doo fa ban numéro loolu na ko lijjantee ku ma jaayam mais man paate ku ma neex ma téye ku ma neex ma ba jantal men la tubaab yi yàgg naa ci ñoom fii lañ ma jàngalee caay-caay ma yegg ci ñoom mokkal fii lañ ma jàngalee sama suuf fii lañ ma jàngalee seen ak caay-caay ma yegg mokkalee ci ñoom baqari ba naa si man ma tëj A ba B ba Z ma tëj comme ni nga ko waxee ba A ba Z comme ni nga koy waxee chaque jour rek Grand Pathé tey moom nañ dalal ci émission Retour des Migrants xam naa nag day am 2e édition ndax faaw mu am ko ndax waxaguñu lan moo waral émission gis-gis bi lan moo waral muy dut baaram yëf yi ndax man loolu moo ma jaaxal ndax ñun ñëpp ku xam Grand Pathé ci internet bi nga ko xamee macha allah tey sax man damay romb di def ay émission à la télé ci ay cant yeeg yooyu bu ñu ñëwee gis logo bi rek danaa ma waaye ana rasamaan bi ana Pathé Diop barki Cheikhul Khadim bi dëkk yi enclavé yoo xam ni sax dañ affaire daf lay jaaxal macha allah waaw fépp ma loolu rek sagu Sénégal la loolu léegi bëgg lu baax la tey mënoon na nekk Argentine toog ci coin am ni liggéey moo ko yóbbu def sa liggéey sans autant mais li muy wax tey sénégalais yi ngay gis yëpp bëgg a tukki tey ku dégg ku ko topp ci émission am di nga mën a am kenn du la nax ci tukki waaw loolu si ndax nag bari na ñi ci nax gars yi loolu moo ma gën a wax loo dagguma la yàlla bu la yàlla dagg ay innocent ñii takkalu jabar gisoo jabar ñii jënd lu terrain gisoo terrain d'accord defarul tamit boo génnee dawnal sa góoru bopp bul ñëw rek ne non Pathé sama ganaal dama ko xam ne damay wéeru déedéet ñëwal ne Pathé ñu def man ak yow 24 heures Pathé war na maa yeewi quoi ma bàyyi quoi mais waruñu chaque jour bu ñuy xëy dem ci tool bi ma xëcc nga naan teel laxaab beeg teel ma saret bi non yooyu dafa xew yi man fi ma jaar yépp amul kuy taxaw ne bi Italie France jóge naa fi dem France xaw ma kenn ba ma yeggee Gare du Nord laa fanaan sama première guddi déggante fa ak suma benn copine sénégalais nii rek jàmm lañ seq mu ne man France laa dëkk ma ne ko yow France ak Paris li ngeen bëgg a séparer ndekete Paris parti la France parti la waaye lépp ci benn réew ma dem dëkk yu bari noonu laa leen découvrir xëy na ciix ak sama walisu 10 kilos waaw kon dañuy yem si walisu 10 kilos boobu comme ni mu ko waxee rek di béggee waa Leral TV di leen bëggee saa ndax ñoom tey émission yi ñuy def dañ ci koy bëggee te dañ koy teg képp ku bëgg a seetaan émission Retour des Migrants wala gis-gis bi Leral TV da koy diffuser seen canal ñi ngi gis ni liggéey bu am solo te ñoom ñoo ñu ñaan loolu ñu jox leen ko signal bi ñu koy teg kon Leral TV liggéey bu am solo la ñuy def kon Grand Pathé tëj bi rek. waaw tëj bi ñu ñëw di remercier waa Leral TV parce que Mamadou wax na ma leen. te bon àdduna ni lay doxee loo gis wàññi boo gis ci benn lay commencé. comme que nag bon ñoom bëgg nañoo liggéey ak ñun. ñun it bëgg nañoo liggéey ak ñoom. dañ koy diviser ni mu waree rek. bu kenn gaañu. te yéenante jàmm. Pathé nag li muy wax bon ku ci gis sa bopp rek da nga cee ne boo ci newut taxawel ne Pathé waxut ak yow waaye ku ci ne ne da cee gis boppam Pathé moo ne la yaa nga ca biir fu mu yem neex bu la neexee bul nuyu Pathé Pathé mi ngi sant yàlla fële Pathé mi ngi sant yàlla fii Pathé newut kenn abal ma wala dara bu dee oto Pathé ngeeg moom bu dee liggéey Pathé ngeeg moom sama ñi ma koy séqal mooy ñi may toog tudd fii saa su ne bala may def dara parce que ñoom sama feebaree ñoom dama leen di gis ma ne ci sama jàmm dama leen di gis kon nag fu ma toog lu may yëkkati dama leen di woo nuyu leen
nit bu la yëgee da nga koy yëg kon nag di leen remercier di remercier si le bigit sama rak di remercier booy Pape Kalsa Dame Thiam Dame Diagne remercier ñëpp suñu sponsor yi ñu fa am ñoom ñëpp paate leen di bëggee di remercier ay rakki boppam Fallou Touré ak madame Touré muy Fari Touré di remercier sama rak Abdou Diouf Kilmes ak surtout Alaaji Malick bi madame Diouf bon d'accord kon nag ñu ñëw remercier waa ONCE bépp waa Argentine képp ku fa ne rek di bëgg parti New York sama gars yi daw New York ñëpp maa leen di Mambara maa lay bëgg maa ngi ñëw New York de Bay Dieng yéen ñëpp bëgg naa leen waa Italie waa Maroc yéen ñëpp maa leen di bëggee kon ñu def nii rek à la prochaine waaw incha allah à la prochaine émission retour des migrants tey ñu nekkoon fii si Diourbel chaque vendredi lay daw incha allah si site bii de Big Deal in the House nekk fële sa Argentine ki nekk si régie bi moom saa su ne macha allah muy Gambien ñu gën ko mu xam si Mamadou di ko ñaanal jàmm grand parti tamit grand bu baax la ku modeste la ku gëm nit ku am jom la man xam naa si dara macha allah yàlla na yàlla dolli jàmm.